sëñ Ablaye da nga jàpp ginnaaw wax nga ne responsabilité war na ñi nga xam se ne ñooy les gouvernants que ça soit dans le domaine de la santé de l'éducation de la sécurité et autres alors ndax da nga fa jàpp ne le gouvernement en place li nga xam se mooy responsabilité am da koo deful. Bon man ce sera très tôt. may wax ni responsabilité gouvernement bi def na ko wala defu ko. Mais ceeb bu naree neex su baxee xeeñ. waaw parce que suñ seeni boo gisee ma toogoon diir pour bañ a participer plateau mooy ay nit soo leen joxee réew. seen vision convaincre Sénégalais yi ba jox leen réew. da nga leen may ab diir nag. diir bi la mu yàgg de. wax dëgg yàlla mais matagul 1 an quand même. c'est presque 1 mois. waaw mais c'est presque 1 an. waaw presque 1 an 11e mois su ma juum. waaw yaa ngi ci 11e mois mais matagul 12 installation président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. c'était en mois d'avril. n'est-ce pas 3 avril je pense. donc kooku man dama ne nan bàyyi au moins may ko ba 1 an yi mat. laa ñu doo ko xayma ci 1 an bii mu def. xam nga 1 an du weer. déedéet. 12 mois la. fukki weer ak ñaar. fukki weer ak ñaar nag mën nga nag xam tàmbale ci benn analyse ci jéego yi mu war a jéego ci yi ko desee nga xalaat xayma jéegoom yi ndax dal na sa xel wala dalul sa xel. moo waral man moo ne woon damay faj préféré toog pour ce régime. toog ba 1 an ay mat. ñu doog ko xalaat nag lan la ñuy jàngat ci gouvernement ak jéego. ñun nag gouvernement bi. régime président Bassirou Diomaye Faye gis nañ ni am na jéego yu ñu seq par contre ci secteur yu bëri. léegi nag secteurs yi ñu posé yu ñu jéggi seqi jéego ndax jéego yooya moo ngay dëppoo ni ko Sénégalais yu bëgg sur le terrain xam nga tey état mën na jël ay mesures. état mën na jël mesure mais bu jëlee mesure ba pare li des mooy applicabilité bi sur le terrain ça loolu lu wér le suivi sur le terrain c'est très important. waaw dafa am solo te la majeure partie des régimes qui ont eu à passer par là ici comme ci au sommet du pays ñoom dañ naan jël ay mesures yu ci ëpp waaye mesures yooyu day doon mesure yu baax mais ñaare pour que ñu mu nekk nga dem ci terrain bi fekk ko fa ay jafe-jafe la loolu je prends l'exemple seulement de réduction denrées alimentaires yi boo xoolee ñaata yoon lañ fi wàññi ba fixé prix joxe difficile affiché ko ci lieu public yi ne prix temps la mais ba léegi frox daal di sa xat def benn groupe génn def point de presse jànn ko Sénégalais yi ni leen wàññi leen nangam to yow boo demee ci panier ménager bi doo ko sentir voilà léegi na loolu kon état demoon na yaakaar na l'ancien régime jëloon na ci matukaay ba jëloon na xawma ay des contrôleurs des Sénégalais des jeunes yu recruté c'était je pense d'ailleurs ça doit se faire voilà c'était quand on fixe un prix on doit avoir des agents qui allons sur le terrain des contrôleurs qui pourront passer ci marché yi xam ba xam lii ñu waxoon ñoo ngi ko appliqué sur le terrain je pense si ma mémoire est bonne c'était au nombre de 1000 jeunes ou 1000 agents qui devaient faire ça mais léegi loolu est-ce que loolu moo ngi dem ci terrain bi non man gisuma loolu parce que tey da ngay gis tey jii da nga xëy sànq maa ngi suivre vraiment bi may ñëw suma benn xarit Moussa Messere bi mu ñëwee fii dégg naa mu ne xaw ma moom bi mu jënd saako ceeb 24500 nangam naa tu vois donc te pourtant est-ce que réduction amoon na parce que président annoncé woon na ko premier ministre annoncé woon nañ ko gouvernement annoncé woon na ko léegi lu tax amul sur le terrain c'est que dafa manqué suivi te nag cër la ci état responsabilité état moom mu mën a contrôler li muy wax tamit cëram ndax kilifa kàddoom la am ci biir kër bu ko ñàkkee rek mooy ñàkk na lu rëy donc état tamit li mu man mooy ndogalam bu ko jëlee mu fexe ba sénégalais bi appliqué mais loolu dafa am ay lu ko waral bala nga moo yegg si foofu li tax ma jël exemple di denrée alimentaire parce que loolu ñun ñii ñëpp dañ koy sentir xam nga tey ji je pourrais parler des nominations des autres mais loolu ça nous concerne pas parce que la mu impacté mais c'est un groupe de personnes lu impacté mais li ñu impacté ñun mooy énergie bi sunu ndox mi courant bi dund gi yooyu yëpp ak transport wala yeneen ak yeneen wala carburant wala location yooyu ça nous interpelle directement nous Sénégalais yooyu tey ji li tax ma ci jël exemple mooy tey ji boo jëlee ne lii dafa am yow nga jël sa dogal ba pare dogal bi naam moo nga da ngay viser assouplir maanaam wàññi dayo bi mu am ci Sénégalais impact loolu d'accord à travers des subventions mais au-delà des subventions am na tey jii bala ngaa ñëw ne sëñ Moustapha mii moom day indi ceeb
waa ceeb beeg diw gi mi indi Sénégal bayu ko. wala boog ñun ñoo ngi koy bay mais amaguñu capacité. autosuffisant mënal moomal suñu bopp ci wàllum ceeb xam nañu ne te boo xoolee defuñu sax politique bi war maanaam politique bi war ba Sénégal yi. mën a approprier. ceeb bi ñuy jógee ci vallée bi ba am na ñu koy jariñoo nag. je vous dis quelque chose. ici à Touba am na ñoo xam ne sax loolu moo leen gën a. mais ba tey politique de communication ak ni ñu leen ko war a imposer. ban war ko ban kii ak tamit ni ñu ko war a rentabilité fexe ba mu doon lu sell mën na ne. on peut fii renforcer teg fi dispositif boo xam ne dana ko sell goo xam ne du am benn différence bu ko bii gënu du gën yi jógee bitim réew. mais loolu yëpp si benn politique bu ko war accompagner la léegi nag loolu tamit bu dee loolu amagul sëñ Moustapha indi ceebam wala indi diw wala suukaram sëñ Moustapha moom bu ñu nee la mu jëndee extérieur bu ñëwee def fay ay taxam fay ay dédouanement waa day xool nag. fay ay emplois waa mais kooku liggéeyul pour perte. dafay liggéey pour avancer pour gagner benn bénéfice. parce que loolu moo koy permettre société am entreprise am di dox di fonctionner convenablement comme tu viens de le dire. mooy di mën a fay employé. mais bu dee yoon koo bàyyi ak boppam. ba pare ñëw ne ko léegi man xaw ma loo jënde woon bitim réew xaw ma nangam noo def indi. mais man daal quel que soit alpha da ngay wàññi. da nga loolu c'est impossible. mais moo ngi mel ne nga fekk ki nekk yor stockam. mu exemple mu stocké 100 tonnes de riz. léegi 100 tonnes de riz yi jékki-jékki rek dañuy wàññi. waaw baax na Sénégalais dañuy applaudir mais maintenant wàññi bi naka la war a demee. mooy que kii jëndi woon ba stocké riz am war koo écouler ci marché bi moom da ngay fexe. ba moom it boo koy wàññi tamit mën na appliquer mais moom du ci loru boobu nag mooy yaay dem xool nan nga koy accompagner ci wàllum dédouanement bi wala bu dee dédouané na ba pare noo koy rembourser wala jàppale ci yenn affaire wala yeneen produit yu mu war a jënd naka ko ci combler. c'est ça mais parce que dafa am loo xam ne Sénégal la nekk moomaguñ suñu bopp ci économiquement. moomaguñ suñu bopp dafa bëri loo xam dafa des léegi loolu mu des il faut dafa laaj communication engagement soutien de participation de tous les Sénégalais. loolu nag pour ce faire il faut que ñuy wax Sénégalais yi dëgg. te bàyyi parloo. donc loo gis parloo am ci faw mu am loo làq jubbanti ko wala noo ko présenter nit ñi. ci yàqu lay mujjee sax d'ailleurs. te ci yàqu lay parce que Sénégalais yi dufuñu wala boog ils sont pas dupes en tout cas ñu ñëpp rek ñooy nelaw. am na ñoo xam ne gis nga li ngay wax. danañ ko gëstuwaat dem di def creuser ba yegg sax yow foo xam ne jàppoon nga ne. effectivement jamono foofu la toll sax d'ailleurs. xam nga dañuy war nañu romb fii bàyyi Samba Sogom Gaye goo xam si ne tekkiwul dara dikk fii di teg sa loxo loo xam ne leen di teg ay stratégies yoo xam si ne au bout du compte du mujj fenn war nañ mën a romb foofu quand même. absolument mooy li ma la wax rek mooy tey jii da ngay gis ni dañuy tey présenter benn affaire communication boo xam ne c'est pour. nuire Serigne Moustapha wala seeni malheureusement pour mën a nëbb dara. mais li ngay nëbb xam ne allah kulli àll looy gën a dox mënoo dugg di continuer nëbb. déedéet allah kulli àll dina am kenn ku nekk à l'intérieur génne ko wala am ku nekk à l'extérieur gëstu ba xam ko. dëgg la te boobaa est-ce que du la gën a jaxaseeg Sénégalais yi. wala est-ce que boobaa li la Sénégalais yi doon foogee est-ce que duñ jàpp de la trahir non léegi nag loolu il se commence à faire. teg politique bu leer. man l'acte régime man damay wax li may wax sànq ma ne c'est très tôt pour les juger. parce que damay xaar même bu dee un mois ci des damay xaar un mois yi des ma jël étape par étape. analyser lii lan waxoon. lan vendroon Sénégalais yi. ak liñ ñu proposé. une fois au pouvoir mais nag y a deux choses qu'on doit prendre. en considération lesquelles deux choses mooy. et fii état bi nga nekkee jamono bi nga nekkee opposant ak jamono bi nga nekkee. pouvoir c'est deux choses différentes. c'est deux choses yoo xam ne yàlla ak yàlla la maanaam bi nga nekk opposition moo ngi mel ne tey jii sa plateau bi su dee ñu mosu fee toog su ma taxawee ci mbedd mi wala ka nga jàkkaarloo fii mooy ñi nga jàkkaarloo mën na taxaw ne waaw plateau ba nangam lii ak lii ndax parce que mooy li ñuy gis de visible mooy li ñuy gis de visible mooy décor baa ngi nii te am na télé nangam sëñ Seyné koy def sëñ Moustapha fa nekk. xam loolu c'est visible parce que da nga koy génn mën nga ko gis à l'œil nu mais li nga mënut a gis mooy réalisateur bi nañ def ba contact ak lañ nekk ak la ñuy def ba travail bi concordé ci suuf ba teg. loolu c'est deux choses mooy mel ne lu ump mën nga ci taxaw waxee ca nu la neex. mais une fois nga dem ba toog fa ko di nga xam ne nag yi fi ndekete y a un changement moo tax damay inviter les politiques que bu la nguur jaral yenn wax yi yenn promesses yi surtout benn promesse dafa diis parce que
dama jàpp ne kuy politique aussi fi ne réew fi mu toll ak fi mu toll ci croissance ak fi ñu ko war a yóbbu ci wàllum en voie de développement. waratuñ ñoo permettre kenn kuy def politique te gëstuwoo wala wala boog. man waxuma nag suñu classe gi. mais ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo am yéene jiite réew mi. ñooñu moom dafa dañ leen war a def même ñoom s'ils sont pas compétents ci domaine yu bëri. mais danoo war a fexe ba am ay nit ñu xarañ yu leen wër yoo xam ne ñoo leen di xalaatal ci ay domaine parce que loolu li muy jur mooy. tey nit ki mën na nekk à l'opposition wax loo xam ne bu ñëwee au pouvoir. du ko def diplomatie bi. suñu diplomatie bi dañ koy fermer dañ koy tourner le dos. nit mën na nekk opposition wax loo xam ne bu ñëwee. noo bëyee dañ koy tourner le dos. parce que discours ba nga doon avancé la. une fois au pouvoir nag dañ naan voilà kii nag li muy def kon na nga ko bàyyi boppam. comme la mu doon wax démb na nga ko bàyyi xool. léegi nag xool boobu. yow méttiwul ci yow parce que yaa ngi percevoir sa salaire yaa ngi nekk say oto yaa ngi nekk sa kër amul dara lu change yow yaa ngi koy yow amoo den loo yëg. tu as une vie de luxe. mais sénégalais bi. bi nga xam ne ci impasse boobu nga xam ne diir boobu ñuy toog di observer di round d'observateur wala ay fexeexantoo xuloo sénégalais bi moom mu ngi koy yëg mu ngi koy metti actuellement c'est ce qui se passe au Sénégal. bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax parce que man fii fas yéenul fee toog. di wax loo xam ne gëwuma ko. te wax loo xam di maquiller dara. damay wax lii Sénégalais yi dund. am naa nag fu ma far. buñ ca duggee mu wax leen fi ma far. wax la ma ci mais bu may wax fii Sénégalais lambda comme un Sénégalais lambda je prends cette position de ce Sénégalais qui est là à Touba. qui di dund yenn affaire yoo xam ne. xëy na loola tamit boo toogee fii mu déglu ko danaan kii est-ce que Sénégal la dëkk wala kii est-ce que fii li may dund ñoo ko dund pourtant ñoo partage li ñu doon mais souvent dañuy wax selon nos intérêts. te dama jàpp ne jamono toll na foo xam révolution bi ak tamit ni Sénégalais yi changé régime bi. ak alternance bi wane ne carrément changement on a confié ce pays à des gens. qui n'ont à des personnes des personnalités yoo xam ne. mosuñu am benn responsabilité ci état. mosuñu am benn expérience en matière de gouvernance publique. léegi loolu kooku ñooñu ñu jox leen nguur kon lépp mën na nekk kon da nga xam ne Sénégalais seen niveau de mentalité. seen réveil mentalité fi mu toll. conscience bi ñu am prise de conscience bi ñu am kon lépp mën na ne mais nag dama bëgg nag à travers ci régime bi ak li ñu alternance bi ñu sukkandiku ci. ba boo liggéey bu ñuy defati dara. ñu xam li ñu koy def mesurer ko mais politique bi nga xam dafa bëgg a jël gouverner ce pays tamit. mu xam ni muy waxee. entouré de des gens compétents. yu am ay réseau. am xam-xam. boo xam ne du dana ko mën a dimbali ci conseil. ci discours am. parce que discours c'est très important mais ça peut être aussi nuisible ci ces sociétés. merci comme noonu nga ko waxee rek. dafa mel ni wolof Njaay day far di wax ne kubéer bu nekk la butéel ba def lay xeeñ bu fekkee ne expression bi noonu la sëñ Moustapha waaye dafa comme noonu ma ko waxee ci biir gouvernement bi maintenant bu fekkee ne tu n'as pas les compétences pour gouverner dafa war ñoon des gens qui sont autour de toi yoo xam si ne ils sont capables mais malheureusement duñ ko def loolu léegi nu ñuy fale yaa ma neex loolu lañ doon bañ gouvernement yi fi ni yëgle gouvernement précédent loolu lañ leen doon jàmbati ne bu ñu duggee ku ma am ndey ku ma amul ndey daan wax sax pouvoir Marème Faye Sall pouvoir Macky ak ay gorom waaye ba léegi loolu jógu fa ba léegi directeur yi xam ñoom lañ nommé ku ci nekk fa nga nekk say nit nga fa fal am na ñoo xam si sax d'ailleurs bokkuñu woon ci parti Pastef tey ji nekk nañ ci gouvernement bi mais buñ diggee jëluñu sax membre Pastef yoo xam si ne ils sont compétents mais dañoo dem jëggaani ñoo xam si ne ñoo seen parti politique lañ bokk dikk nekk leen mettre leen à côté loolu nag tant que mi ngi am rek réew mi day xal di métti il nous faut avoir ce qu'on appelle l'homme qu'il faut à la place qu'il faut malheureusement nag loolu lañ nekk ci jamono ji sëñ Moustapha dégg nga sëñ Abdou Lahat li mu wax rek ci maanaam la responsabilité des gouvernants ci jamono ji mu ne am na côté boo xam si ne xaw nañ fàtte donte nag nee na bëggut jugé gun pourquoi parce que nee na délai bi leen jox nii doyul pour ñu xam seeni compétent ak seen incompétent yow boo doon approfondir rek par rapport à ces propos lan nga nuy wax macha allah di rafet bu baax kàddu yi yëkkati sànq muy kàddu yi am solo jëm ci ni mu ko commencé rek donc day wane ne li muy wax am na fu mu ko teg ci wér ndax dane c'est très tôt pour critiquer wala mu wax loo xamante ne pour day jëm ci ne xool seen liggéey ndax ñoom xëy na amaguñ fi 12 mois mais aussi li ma ko wax laa lay wax mooy ne ci bu nar a neex bu waxee xëy loolu am na parce que yorum réew moo yombut yorum réew daa jafe comme ni mu wax sànq mën ngaa nekk ci biti nekk opposant
di laaj naan su ma jotee dinaa def nangam dinaa. waaye boo jotee ba xam réalité yi ba ñu andi la chiffres yi da ngay xam ne la nga doon xalaat ka ndekete newut fii. parce que li tax loolu mooy. réew mi dafa am sénégalais yi ñoo ko bokk. maanaam li ñu expression bi ko maanaam bala booy xam la nga xam ne sa waajur jàmbaar la. nga dem ba toll fi nga xam si ne foofu la toll. macha allah bala nga xam ne tey jii sa waajur jàmbaar la. nga dem ba. dépasse wàcc ko war la. su boobaa da ngay xam ne kon ndekete yoo te gaz bi jeex na rek. góor gi jàmbaar dëgg koy def waxuma laa nag ana xaalis mburu bi. effectivement te jamono ji ñu toll jàpp naa dund bi seer na dund goo xamante ni. yaakaar naa ne moo tax man damay wax ne marié bu xuloog célibataire marié baa tooñ. lu waral loolu. waaw marié bu xuloog célibataire. bul sax laaj marié baa tooñ. ndax lan xam tax marié ba tooñ mooy. damaa xam ne ki nga xamante ne moom xamut lu bëri ñu ci ëpp bokk. xamuñu lu saakub ceeb di jar xamuñu lu bidon diw di jar. xamuñu lu fu toll waaw léegi boo xuloog moom yow mi nga xamante ne yow jàpp naa ne sa préoccupation yëpp dafa war a nekk loolu liggéeyantee dépasse suba. soo amee jotoo ko nekk di xuloo ko xëy xamal ne yow wàcc nga yoon nga war a jaar. wala ku dikk yow lay xeeb. waaw comme mi ngi noonu réew mi nag di wax sànq ne réew mi sénégalais yi ñoo ko bokk. te sénégalais yëpp kenn ku ci nekk dafa am ay droit am ay devoir droit yeeg devoir yi nag ñun Sénégal ñi ci ëpp boo dee xool ñi jàng ñi jàngu dañ leen a ëpp malheureusement maam illettrés yi dañoo ëpp ñi nga xamante ne ñooy ñi dem école wala boog ñi dem daara kon ñi jàngul ginnaaw ba ngay gouverner ñoo xamante ni jànguñu kon dafa am nu war a doxee devoir yi kenn ku ci nekk xam na ne devoir yi nga warloo sam réew mooy ba ca jiitu mooy jom boo xëyee dem liggéeyi soo xëyee dem liggéeyi la nga am nga doyloo ko mais Moustapha nit ki man bëgg bu xëyee dem liggéey waaye c'est tout à fait un problème pour mu trouver un emploi boo xam si ne lii c'est rentable loolu tamit day nekk obstacle pour nit ki jom ji wala li nga xam si ne moom la bëgg di réaliser du ko mën a réaliser d'accord xam nga problème mooy gis nga bu ñu waxee ci diggante doomu aadama ak doomu aadama Sénégal liggéey jafe na fi waaye liggéey yomb na fi xëy na li tax mu yomb fi mooy li tax mën a yomb na fi mooy nit ku nekk soo xëyee suba yeewu yàlla beralul kenn temps néew siini moom 8 heures lay mën a xëy ba 20 heures wala mu ne kii 8 heures lay mën a xëy ba 17 heures mu wàcc kenn ku nekk temps bi moom benn la léegi yow soo xëyee am jom xëy na man kat xeebuma benn métier damay dem wuti lu ma am soo demee wuti loo am loo xamante ne leer na la ne lii yaa koy sabablu ngir am loo ci dundee soo demee nag ba yàlla dogal nag nga par exemple ki nga xamante ne dem na ba xas ne yaakaar mooy ki nga xamante ne am na ba dem na ba ndax état moo ne ko jàngal état moo ne ndaw ñi nañ jàng léegi jàng ba ami diplôme am nag dem gis nekk ci concours wala dara wala mu dem ci gis koo xamante ne leer na ko ni kii nii fana ak lii fanaanu ci boppam comme ni nga ko waxee sànq nga xamante ne bu ñuy fal dañuy dem jël ki la gën a jege rek teg ko ci place comme ni nga ko waxee sànq loolu nag mën naa indi nit ki xolam du neex waaye li wér te wóor mooy état bi war naa mën a góorgóorlu ci créer ay emploi jëmee ci ndaw ñi waaye ndaw ñi tamit bu ñu toog di xaar état parce que boo toogee xaar état xëy na sa temps mi ngi dem te danga te ak màgg dafa gaaw kon boo dee xaar état li ngay def mooy da ngay dem bu mu yàgg nga ne am naa 40 ans maa ngi am 50 ans maa ngi dugg sama 60 ans te boobu àdduna daf lay raw demal yow jéem la nga man saa boo xëyee état tamit na def lu mu man ngir askan wi yépp kenn ku nekk ci très bonne condition parce que lépp moom la war munul kenn ku nekk muutal la liggéey waaye nag war naa mën a yombal yoon wu nit ñi jaar am liggéey Touba gii rek ma fi laay waxee ndax fi laa dëkk état na ci gën a dugal loxoom ci créer fi ay bërëb yu mën a liggéey pourquoi pas mu xool Touba li ñuy gën di utiliser lu mel ne ay usine yoo xamante day jëm ci wàllum jus ndax Touba moom xëy na ñun dañu baaxoo ay màggal ak ay cant lu jëm ci wàllum jus wala lu jëm ci wàllum màggal Touba gi ñëw ay wàllum pourquoi pas usine buy defar canette biir Touba war naa mën a am canette yi ñuy jéggaani di ko jëndi war naa mën a am biir Touba di koy defar di jéem a fexe ba ñun liñ dëkk Touba du ci ëpp li ñuy dinde ñun ñu fexe ba ci li wër Touba ak biir Touba ñu koy fiy bay loolu lépp nañ fexe ba ni ñu ko defaree parce que dem di jéggaani ab ceeb ca biti day mel day sama xel sànq bi sëñ Faye di wax sama xel mi ngi ci benn théâtre bu ma seetaanoo muy théâtre Galawaar Thierno Doos Ndiaye yàlla na ko yàlla doole yërëm la mu waxoon loolu man xale laa ba ma koy seetaan waaye bi ma màggee xam naa li mu ci jublu woon parce que réew moo xamante ne la muy dundee ma ngi ko yaakaar ni réew ne moom réew mooma benn baat rek lay xam muy jërëjëf parce que réew wërta dépendre ci yeneen réew ndax bien vrai que doole yemut Sénégal yemut ak Amérique doole waaye Sénégal nit a fi nekk Amérique nit a fa nekk Amérique fa mu nekk nit a ko fa yóbbu Sénégal fii mu nekk nit ñaa ngi fi mais nañu jéem a yee xel tout d'abord
bu ñu yeexee li ba pare nag jom yi ñëw mottali ko. ñu mën a dund jéem a jël suñu bët teg ko ci réew yi kawe yi jàpp ne ñoo leen gën a raw. kon nañ gën a bàyyi xel ne daal nañ gën a suuxat consommer local bi. nañ ko gën a suuxat. parce que Sëñ Faye mi ngi wax sànq jëmee ci ceeb bi nga xamante moom la ñu bàyyee Sénégal. nañ ko jéem a fexe nu ko Sénégalais yi jëfandikoo. ni ñu koy jëfandikoo mooy nag fexe ba xamal leen valeur bi nekk ci ceeb bi. xamal leen ne moo gën ceeb yi ñuy jëlee feneen. ndax ceeb mi yow ci sa suufum réew la jógee benn. ñaareel ba ñu fexe ba ña koy defar tamit ñu toppatoo bu set bu mucc ay boo xamante ne man su jógee ci bitig bi bu jógee ci ñoom ñëw ci biti détaillant bi man su ma ko jëndee su ma ko dee sotti ci leget gi di ko toggi du ma ca sonn yoo xam ne daf may tardel ñoo itam ñu di ko saytu ko baax a baax jàpp naa ne loolu daal suñ ko defee ci ñoom nag xëy na wax ci comme ni Sëñ Faye wax rek teel na daal dañ leen muñal ba 1 an bi mat ndax 5 ans la ñu war a def te jàpp naa ne 1 an lañ amaguñ ko te ñi ngi def ay effort nag xëy na dañuy def nekk seen mbiri biir waaye yaakaar naa ne bu ci feeg ñaari at dinañ gën a ci ndi dana gën a xeeñ neex comme noonu ko waxee rek sëñ Moustapha mi ngi approfondir wax jëmale ci maanaam consommer local voilà mais ci biir consommer local boobu pour ñu mën a am consommer local il faut ñu am une bonne communication malheureusement fii dañuy am benn habitude boo xam si ne moom la sénégalais africain wala rawatina ak Sénégal yi moom la ñu am muy par exemple li ñu ne made in Sénégal duñ ci sawar donte aw dàll la donte ab ceeb la loo xam même quelle que soit sa valeur duñ ci sawar mais nag bu fekkee ne produit la boo xam si ne pacotille la même su fekkee ne Amérique la jógee même su fekkee ne pacotille la dañ koy dëgmal loolu nag lu leen ko may du leen du une bonne communication donc pour ñu mën a def une consommation locale il nous faut une bonne communication et ce sont les gouvernants qui doivent faire cette bonne communication alors sëñ Abdoulaye sëñ Moustapha mi ngi wax sànq ci mbirum emploi ca dafa mel ni bokk na ci thème yi nga xam si ne yu ñu mat a waxtaane la ndax jamono ji ku ne xam na ne état bi mi ngi doon wax recrutement 2000 enseignants mi ngi doon wax tamit circulaire Espagne bu toll ci 360 personnes waaye au-delà loolu nag contrat bi dikk na pourquoi parce que loolu yëpp boo nee 2000 ak 2300 personnes ñu ne licencié na lu toll ci 3000 personnes alors loolu doy na waar. Sëñ Seydi daal bilan à mi-parcours. nga may forcer pour ñu def ko. mais li nga wax xam nga paradoxe la. mooy état sëñ Moussa wax na ko. état sa amul responsabilité wutal loolu la sëñ Moussa waxee. dama koy fekk si. réconforté ko ci propos. effectivement état amul responsabilité di wutal nit liggéey. mais il doit créer les conditions. que nit ñi mën a liggéey. Effectivement. loolu nag ni mu ko mën a jaarale mooy secteur privé bi. ak les investisseurs. les partenaires techniques ak financiers yi nga xam ne qui viennent à l'extérieur. parce que eux bu ñu investir ils vont pas recruter. des étrangers wala boog majorité bi ñu li recruter seen i boîte du doon ay étrangers. ce seront des Sénégalais la preuve xoolal base militaire français bi ñu ko fi jëlee. combien de Sénégalais ont été licenciés. waaye pour wax la ne la kon ñoom am nañ impact ci suñu économie réew. effectivement léegi nag soo ko moo tax mesure. des koy. càmbar dafa war a càmbar. laajaat ab gëstu. xool li nekk ca gannaaw bul xool rek li nga waxoon Sénégalais yi. ne dama koy ñu matérialiser ko déedéet. non mais nit ki lépp lu mu war a def sax war na xool les conséquences positives et les conséquences négatives bala ma koy def. absolument boo xoolee nga xam nga gis ne conséquences négatives yi sont supérieures que les conséquences positives nga changer. et puis damay permettre aussi mu wax ne. l'actuel régime le régime en place le régime Pastef dirigé par le président ou le premier ministre comme vous voulez premier ministre ou le président Ousmane Sonko dañ war a xam ne ils ont été élus à hauteur de 54%. kon 47 je pense yi des ce sont des 46. Sénégalais 46 yi des nan bàyyi xel ne Sénégalais la nan bàyyi xel ne ils ont leur mot à dire donte oteeluñu pour ñoom mais tey jii on te dira pas que le président Diomaye Faye c'est le président de Pastef on te dira pas le premier ministre c'est le premier ministre de Pastef on dit que le premier ministre c'est le premier ministre de la République du Sénégal le président Bassirou Diomaye Faye c'est le président de tous les Sénégalais y compris les 46% yi nga xam ne oteeluñu ko ñu bëgg ko ñu bañ ko
kon foofu li ma ci bëgg a wax mooy. ci licenciement yi laay ñëw. doo ñëw ci boîte. ne ñii d'accord naa nag. ku joxoon ab liggéey. daawoo ca liggéey. defoo ci dindiwoo ci te demee wala ngay retard. ce qu'on appelle les emplois fictifs. wa illaa non am na emploi fictif mais am na ñoo xam ne tamit ci maanaam réglementation du travail. maanaam respecté wuñ ko. code du travail. am na lu mu leen may seen ak yelleef ak lu mu leen xam ne tey jii bu ñu ko defee dana am yar bu war a dal ci kaw ay sanctions. mais sanctions yooyu. dañ ko jëfandikoo ba pare ci ñi nga xam ne dañ leen a jox ay emploi fictif nag moom. amul sanction. c'est le pire loolu da nga koy dindi. loolu man bu ñu ko defee bu dee loolu def ànd naa ci à 100%. je les appuie je les accompagne soutenir ci loolu. mais am na ñoo xam ne par contre ils ont commis des erreurs. des fautes ci au sein ci seen ni ñuy liggéeyee wala ci au sein de leur travail. yooyu mën na ay retard ay absence ay yeneen ak yeneen. yooyu dafa am lu ko régir mu ne kat nit bu defee nangam da nga koy artu ne nangam. bindal ko lettre d'explication demande d'explication mu expliqué wu. li mu lay expliqué bu dee convaincre na la wala yoon na maanaam yow yaa jugé wala ak sa commission wala li ngeen xool loolu selon li la code bi may ak li la taxi yi may nga jëfandikoo. nit ki mën nga koo sax. Suspendre mën nga ko nangam mën nga y a plusieurs mesures à prendre avant de licencier une personne parce que licencier une personne boo xam ne moo ngi nekk en règle man approuvé wu ma en toute sincérité parce que nag dañuy sous-entendre derrière ne y a quelque chose benn coloration politique bu nekk parce que tey jii ñëw nga ci boîte tey jii bëgg effectivement man su ma namee ci benn boîte bu ma ñëwee li may njëkk a bëgg mooy ñi ma àndaloon doon xeex ak man doon jàppale. naa leen jël mais nag en priorité. on prend des gens qui sont compétents par rapport ak li nga leen bëgg a yóbbu. mais nag du question dama nag kii dafa mënoon yëkkati pancarte. wala dafa ma nekkaloon ci réseaux sociaux yi. wala dafa mënoon waxal wala dafa mën a amul dafa ma yoral ay mbootaay wala nangam rek. dama ko malheureusement loolu moo nekk. di am ci jamono ji léegi nag mën nga nommer. man d'accord naa on peut nommer des personnes. parce que tamit li ma lay wax fii li ma lay wax moom laa gëm parce que bu ma nommer woon loolu laay def. donc mooy lan. mooy lan. mooy tey jii man suñu ma nomee woon damay jël ñi nga xam ne samay am na jàmm ñi ma jàppalu ak ñi ma xam ne xam naa ne seen xarañteef doon waaye nag du ma jëli mën na maa jéggaane koo xam ne nag compétence am requis na ci li ma dénk mën naa bañ a doon sama xarit waaye nag diñ ci rax ñoo xam ne seen am na jàmm la ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow ñi nga xam ne tamit yaakaar nga ne dana la mën a jàppale ci mission bi la parce que même s'ils sont avant d'être une responsabilité une compétence dafa nekk ci mission politique parce que politique a tax ñu jël la nommé la fii gisagoo kenn ku nommé fii koo xam ne politiqueul jàppale wu leen régime bi ñu wut réew amul quelles que soient ses compétences. mais non c'est ça léegi nag dama la loolu li ma ci jubloo wax mooy ku ñëw kooku faaw mu jéem a dugal nit kon dama la bëgg wax ne la man bu ma nekkul seen place dinaa jéem a xajal samay nit. d'accord mais nag wut a tax ngay jël ay sénégalais yoo xam ne ñoo ngi woon sur place ngay leen voilà léegi da ngeen fiy jóge ma ni sama nit. pour dugal waaw loolu nit sax du ko def asgor waaw loolu asgor du ko def. loolu nag li ko waral mooy mentalité bi ma au début. il y a certains parmi eux qui pensent que ils sont toujours dans l'opposition ils sont toujours dans les affaires de parti. dañoo nekk ci Pastef ils pensent toujours il doit fonctionner continuer à fonctionner ça. munta wëy te loolu buñ continuer bu nekkee seen mentalité moo waral ñuy dem di bras de fer di dàq ak ñeneen loolu nag bu wëyee sénégalais yi ce sont des grands observateurs ay observateurs ñu mën a seetaan la waaye nag ñoom bu ñu addu jotee bu addu jotee da nga xam pour la preuve ici à Touba je vous donne benn exemple ici à Touba élection présidentielle yi de l'année passée mu tombe woon ci koor lu ñu doon wax yow xëdd voté ndogo jubile ndogo pour te dire engagement bi ñu monté détermination bi ñu am ci bu ñu bëggee saafara benn mbir te nag mën noo toog nii di seetaan nga dóoraat ñu nii dina ci yàlla nga dóoraat ñu nii waaye bis bi ngay xàccaat bay jéem bu ñu téyee sa loxo rek yaakaar naa dootoo pour wax la ne la mën na noo soog di seetaan di déglu ngay jéem mais sénégalais bëggul ko néewul dool ni te tamit da ngay bàyyi xel ne Abdou Lahad wala Moustapha bi nekkoon AIBD bi nekk AIBD di liggéey am fa CDI parce que bul xool ne kii Cheikh l'ancien directeur sangam bu APR wala bu nangam moo ko indi non bul xool lool xoolal d'abord yow boo defee audit xoolal ba xam kii poste bii ñu ko teg ndax compétence am
yeyoon na ko wala mat na ko. wala après nga xool ba xam liñ ko mission bi ñu ko sant ci poste boobu. mu ngi koy def wala defu ko. durant bi ñu ko signé CDI ba tey. loolu c'est vérifiable. parce que dafay ay pointage am na ay chef de service am na yeneen yu bëri am na DRH. donc il y a de ces arguments yoo xam ne yow mën nga koo jëfandikoo lu la yoon may balaa ngay licencier nit mais parce que licencier c'est très grave. soo licencier nit. licencier une personne. tu as licencié une famille toute une famille. une famille. te loolu moo waral gis nga ñuy waa base militaire française bi. gis nga bi licencié bi ñu ne dañuy xam nga on pouvait dire ñun ñëpp dañoo bëgg sunu moomeel sunu suufu bopp. man mii di wax ak yow base militaire française bi nekk Kounoune. sédiment bi foofu dem naa fa mais dama lan leen daggal dama ne lii jaaduwul. te booba man maa ngi bokk ci régime Macky Sall. mais dama ne lii jaaduwul parce que boo gisee la fa nekk lan dagg damaa xamul ñii luñ ko war a mën a dooyee. ci boo xam ne dëkk bu amul guerre. amuñu benn fitna. amuñu ñoom rôle boo gis ne bu à part former nos jàmbaar. ak appuyer leen logistiquement. ak ci yenn yooyu man gisuma leen lu ñuy def. kon suuf suñu toll sénégalais yi am na sénégalais bu soxla suuf amul suuf fu mu dëkk. donc lan dagg amul lu ñu tabax la majeure partie tabaxuñu utiliser wuñu mais est-ce que man loolu man dama ne woon noonu mais loolu. dafa am noo ko réglé. léegi damay retirer terre yi kat dama ko retirer bu dee ñoom jënduñu. bu dee yaa leen ko ak octroyé yoon gracieusement. état mën na ne pàcc sàngam ka dañ koy xoolaat. collaboration dañ koy xoolaat léegi nag seen dem léegi dañ koy négocier doone tey nga dem. nit ko ñu installé parce que attention ce qui est derrière ça y a des conventions militaires. yoo xam am na ci diggante France ak Sénégal ak yeneen yooyu xam ne tey jii nos éléments ay BIP GIGN. la majeure partie d'entre eux bénéficient des formations yu extérieures moo xam Amérique la moo xam France la. suñu logistique yi lu ci bëri ça nous vient de l'extérieur. tey jii loolu tamit doon na tax Sénégal ñu ragal ko boo xoolee défilé 4 avril mu am lu tam am solo ci réew mi. mooy danañ xam saafonte waat ak suñuy jàmbaar réew. xamaat waaye danañ xam suñu valeur armée waaye waa bitim réew tamit danañ rawat na sous-région yi ñu yëkkal Afrique. danañ xam nu ñu toogee. te c'est important. parce que prévenir vaut mieux que guérir. te tamit prévention boobu. mooy tax ki la war a attaquer day xool bu baax. Kii nan laa ko attaqué wala kii kat. fan laa jaar attaqué. parce que am na yenn réew yu ñuy attaqué dans la sous-région. pourquoi ñu attaqué ils sont nombreux. voilà man récemment j'ai vu une vidéo boo xam ne. waa les militaires femmes muy militaires maliens yi. jihadistes daal di gàllankoor seen convoi rey ci ñu bëri nangu seen i affaire pour wax la ne la. dafa am logistique boobu laaj information yi dafa am collaboration yoo xam ne ay logiciels yoo xam ne ak yooyu sax duñ ci dugg mais yaa dafa am wàllum défense dafa sophistiqué sensible ba yaakaar naa état bu ciy jéegi waru cee dem affaire yi ak xol wala waaye da cee war a dem ak xel war cee bu ñu ci def tamit déglu ne sénégalais yi rek Abdoulaye wala ay groupe de personnes neen nañ fi jógee nga na leen balee parce que xamu impact parce que lu ma la wax y a plus de 900 ou 500 ou 900 employés sénégalais yu fa nekk léegi imagine tu prends 900 ou 500 sénégalais yooyu ñu licencié nga jël kenn ku ne moom ci responsabilité 5 personnes à nourrir. Voilà exactement. da ngay jéggi 500 personnes ou 900 personnes yooyu. léegi nga xool nga jël kenn ku ne nga tegal ko ci ndoddam 5 personnes. 5 personnes 9 fois 5 45 mu di environ 45 000 personnes. tu vois benn masse la masse boobu bul ko xeeb yow nag amoo jotu dem wëraat ci 45 000 personnes yooyu yëpp naan leen sénégalais waa li taxoon li tax nangam amoo jot boobu mais ñoo am nañ jotu sama papa. moo daan fay sama jàng. moo daan fayal courant. moo tax ñuy fay canal bi moo tax nangam moo tax ñu dund gi ñu daan dund aisément. léegi kat dañ koo dàq amatuma lu mu dundee. communication bu nuisible la ci état. te bu état war a bàyyi xel. moo tax may la des fois nguur di nga ko laaj ba jot ko mais boo ko jotee. kii nga war a utiliser. tamit bul déglootul mbedd mi. parce que yow mbedd mi. fan lan man ci man waaye bu doon cër la exécuté. mbedd mi kon mënuñoo parce que mbooloo. mais parfois aussi déglu mbedd mi ça te permet nga éviter certaines erreurs quand même. waaw déglu mbedd mi. du ma ne xam nga tey jii ki la fal. mënoo ko bañ a ñàkk déglu. effectivement mais dama laa wax ne dafa am ci wàllum gestion état. loo xam ne man citoyen lambda. su ma ko pratique nekkuma ci. mënoo ko xam. boo ko gëstu mënoo ko xam. man li tax ma am lu ma ca mën a wax mooy que tey jii xëy na am naa chance
boo xam ne tey jii fréquente na l'état j'étais à la présidence de la République. diir bu ma fa nekk yi tamit jàpp naa ne la ma waroon a servir ak permettre na ma am expérience bu bëri. ci xam-xam yu bëree bëri. loolu nag loolu tamit mooy tax may mën a àddu mais ku ko amut. kooku day jàpp ne tey jii sëñ Moustapha bu ñu ko tegee ci barab. danoo war a ñëw rek déggoo ko. non man si j'étais le régime. si j'étais ce régime. président Diomaye Faye ak Ousmane président le premier ministre Ousmane Sonko. tey su ma ñëwee ci réew mi li may njëkk a def mooy am na yenn secteur clé doo ko dégommer comme ça. doo jëkk rek bale ya fa nekk. non tu maintiens les gens nga indi sa slogan bu bees jubal jubanti. ñëpp xam ne parce que même ki nga fekkoon nekkoon ci ancien régime ñëwaat nga maintenir ko foofu dana xam ne. lii nga ñu woote jubanti la. maanaam amatul créneau. d'ailleurs dafa bokk sax ci jubal jubanti. amatul waaw parce que nit ku dëng. yow boo ko mënee jubbanti kay mission accomplie. ah oui mais tey au sein de la présidence de la République yàlla le secrétaire général de la présidence. Macky Sall la ko fi indi woon. c'est un administrateur civil. ba tey moo fa nekk lu tax ñu maintenir ko. parce que du noonu dafa am ni président de la République doxe ni gouvernement di doxe état di doxe da koo xam maîtriser ko jàng ko. xam na lenn lu ne bu ñuy jël mesure ci sëñ Moustapha. xam na décret bi ko may. xam na fi ni ñu ko war a articuler ak yooyu c'est important noonu la finance mel. noonu la intérieur mel noonu la diplomatie Sénégal bi mel. parce que tey jii li ñu indi ci kaw ci impasse bi tey jii peut-être mooy suñu diplomatie réew. quoi qu'on puisse dire il faut l'accepter. il faut avoir le courage de le dire sooxe na. malheureusement parce que nag. tey bu sooxewul woon. loo ci mën a wax mooy tey les bailleurs seront au niveau derrière notre porte di frapper bëgg ñu dugg parce que réew mu am pétrole am zircon am or am yeneen meññeef ay ndaw am nag dal waaw mais loolu lan la bailleurs yi di xaar wala di bloquer suñuy financement wala ñu am ay problème d'investissement c'est parce que politique bi nu teg tamit waras nañ ko xoolaat politique boobu nag man tey jii man damay soutenir le régime ce régime parce que li tax ma koy soutenir ma wax la mooy je suis un citoyen sénégalais su ma bokk ci 54% yii la woteel mais tey jii amoon naa candidat bokkut ak ñoom muy El Hadj Mamadou Diaw muy Mame Boye Diaw mais man bi yëpp yooyu jàllee ba présidentielle yi jàll ñun bu ñu toogee ba fal nit ñun suñu responsabilité sénégalais yëpp muy les 16 millions d'habitants. seen responsabilité c'est d'accompagner de soutenir ce régime. 18 millions parce que réussite régime bi. mooy suñu jàmm mooy suñu naataange ñun sénégalais. parce que loo ñaanal régime bi ci blocage. yow yaa koy sentir mais ñoom ci jëm boobu du sentir impact bi. bu dul ay wax. parce que ñoom ñoo ngi seen i oto ñoo ngi seen i kër ñoo ngi seen i dépense ñoo ngi seen xamuñu peut-être xamuñu lu ndox di jar. xamuñu lu courant di jarati. xamuñu yu bëree bëri état gàddu na leen. wala ñoo xam ne cher na sax duñ ko gëm. pour te dire que pour te dire kon ñun sénégalais ñoo am responsable accompagner ce gouvernement. soutenir leen mooy li seeni wax. dafa am rôle boo xam ne tamit sénégalais bi moo ko war a contribuer ci politique publique bi. mais nag loolu tamit day fekk état ubbil ko yoon xaalal ko yoon bu mu ko mën a defee. mais nag tey jii su dee état moo ngi indi ay taxes tey vous tout à l'heure vous avez parlé de ay usines implantations industrielles. zone industrielle am na fi. pourtant bëri na yu noonu man du ma fëkk jëf. déedéet. du ma fëkk jëf. président de Macky Sall ànd nañ ci li waroon ànd ba tàqalikoo bi ñu waree jot avant muy génn réew mi sax jógee ci bopp réew mi tàqalikoo nag. mu cër ba mu ma joxoon tam ñu nanguwaat ko mais taxul ma di ko fëkk di fëkk jëf. am na yu am solo yu mu def ci réew mi te ku yomb ci réew mi gis ko. il faut accepter ça. mais nag bëri na ay yàqu-yàqu ci fonctionnement. ci wàllum fonctionnement. lu am loo xam mën nga ko c'est visible boo gisee nitam xam ne kii li mu defoon ak fi nga ko gisoon c'est jaaduwul. mais nag da ngay xool na yow da ngay jël loolu c'est ay aspect personnel la. nga jël aspect bi nga xam moom la sénégalais yi bokk. mooy lu visible. lu sénégalais yi mën a teg loxo. loo xam ne sénégalais tey jii man su ma demee Dakar. man mu moomul oto man damaa emprunter BRT wala TER. exemple yooyu ce sont des aspects visibles palpables. yooyu nag. tey jii moo permettre état continuité tey jii zone industrielle pour revenir si li nga wax zone industrielle am na fi ça a été lancé depuis Macky Sall mais ñoom ñi tey jii bu amee bu concrétiser bi di am xëy na ci ñoom seen ay lay doon mais zone industrielle yooyu am na yu industrie yu bëri yu fa mën a implanter comme vous l'avez dit aussi à Touba il y a beaucoup d'activités qu'on peut mener ici tey jii da nga wax sax ci wàllum boisson mais tey jii li nga wax ci événement ñaata événement am ci at bi ci Touba kenn xamu ko mais loolu ñaata nag ak ñaata ay xar ay bëy wala ay giléem wala ay nag la ñuy rey cuir boobu mooy der bi soxlawuñu ko
mais waa ñiy def bitim réew di dañu daal jaay dàll yi wala ñi jaay montre wala yooyu. fii lay jóge Afrique wala Sénégal lu ci yëpp sax Sénégal lay jóge dem ñoom ñu trans parce que xamul tax. danoo cet état danoo accompagner artisan yooyu ba am ay matériels yoo xam ne yu moderne yu sophistiqué yoo xam ne. su indee produit sénégalais indi produit dañuy xam ne bii moo gën a fine. maanaam mu ëpp finition. bi seen pour wax la ne la li tax duñ mën a jël li ñu defal suñu bopp. di ko jéggaane mooy tey jii da ngay jël ab montre bu sénégalais defar. ak montre bu ab tubaab defar. dafa am différence mooy setaay bi. bu dee fine bu dee ba sell bi bu nga xam ne lii nag boo ko gisee da nga naan lii moom. macha allah mucc ay. mais saa su ne bu dee sénégalais la mu defar. bu amul day am ay tappale ci biir ay affaires yoo xam day des. loolu nag li ko waral mooy doon leen accompagner wu ci wàllu matériel. mais matériel yi indi waa Turquie yor su ko sénégalais yi yoree. defar la waa Turquie defar def lu waa Turquie yor. jërëjëf waaw. xanaa dañuy dem ci directement rek ginnaaw bu ñu jógee ci la responsabilité des gouvernants dañuy dem directement ci deuxième partie bi di la responsabilité des gouvernés. maanaam sa ko ñi nga xam si ne ñun askan wi quelle est notre responsabilité par rapport à notre pays sëñ Moussa ci yow laa koy dalal rek ñun askan wi lan moo ñu war ci par rapport ak gouvernement bi nekk en place waaye ci par rapport ak réew mi nga xam si ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. macha allah muy lu am solo muy day delluwaat ci li ma waxoon sànq rek muy ay droit ak i devoir. ñun ñi nga xamante ne yàlla dafa dogal ñun ñoo tànn ñi ne ci réew mi ne yéen ñu doy fal leen am na lu ñu war ñu itam nag li ñu war mooy ginnaaw ba ñu leen tànnee ba pare wóolu leen teg leen ci bopp réew mi ñu fexe ba kenn ku ci nekk noppal sa bopp ci sa kilifa par exemple man nit laa boo xamante ne maa ngi dëkk Touba. waaye li ma war a mën a jàppalee sama réew bokk na ca li nga xamante ne askan wi dañ koo bokk ma fexee nu ma ko sàmmee. lu demee ne lampe mbedd yi. lu demee ne par exemple loo xamante ne gis naa ne dox naa ba mu yàgg ma gis luy yàqu loo xamante ne par exemple romb nga fit boo xamante ne am na ci ndox. boo xamante ne mi ngi fit di dem nga jéem a alerter ña ko war a yor. ci tali bi sàmm kenn ku nekk sàmm réew mi. sàmm réew mi nag mi ngi tàmbalee ki sàmm fi nga dëkk. sa biir kër lay tàmbalee. nga nekk sa biir kër ñi nga bokkal kër nga fexe ba sàmm sa bopp ba nga xamante ne ñoom seen wàllu bopp da nga mën a dund ak ñoom dund boo xam ne dund bu mucc ayib lay doon. soo génnee nga def ko sa koñ soo génnee nga def ko sa quartier soo génnee nga def ko ci dëkk bi nga bokk su boo ko bëree nga def ko ci nga doo ko mën a tasaaroo ci réew mi. responsable bi war ci ñun mooy kenn ku ci nekk dem wuti loo def comme wax naa ko sànq. ndax nit ki ginnaaw ba da nga koo dénk nag ma nga toog di ligganti yow itam soo xëyee nekkal ci la war. soo xëyee nekkal ci wàllum liggéey bi nekkal ci wàllum jàng ma bu fekkee da ngay jàng fekkal ci wàllum formation yi fekkee da ngay def formation loo mën a def na ba sam réew gis na yow mi yaa ngi liggéey rek. def na su dee koo xamante ne tey jii ndaw la. na dem jàngi wala mu liggéey ndax parce que fi mu toll nii gis nañ ne bëri na ay ndaw yoo xamante ne xamuñu sax responsable bi leen réew mi teg xamuñu li ñu war a fi ba tax tey jii da ngay gis xale boo xamante ne 7 ans matagut. mu yor ab sareetu fas wala sareetu mbaam di ko dawal ci kaw tali bi. wala Jakarta. waaye léegi ndaw loolu est-ce que moom xam na li réew mi xaar ci moom est-ce que moom xam na ne moom ñi war a doxal réew bi ci la bokk. parent boobu nga xamante mu jël sareetu mbaam bi jox ko fas wi ki jox ko way jur jox ko xale bi ndaxam kooku xam na ne xale bii nii par exemple mën naa nekk ëllëg ku ñuy dégg ci réew mi nañ bàyyi xel responsable yi ci li ñu yàlla jox ginnaaw dañoo nekk ci réew mi ndaw ñi lañ leen sàmm jigéen ñi nañ leen yërëm bàyyi ma yi bokk ci réew mi sax nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi sax ñun am nañ droit bu ñu war a tey diggante ak ñoom su fekkee ne fas lañ la yàlla jox nga di ko conduire war ngaa yërëm fas wi war ngaa nawloo fas wi xam ne lii mooy liggéeyante sa dépasse su dee mbaam la nga nawloo ko xam ne mooy liggéeyante sa dépasse su dee sax même oto bi nga yore daamar war ngaa xam bu baax a baax li nga yore ba sooy dem yow ñi ngay rombanteer ci dëkk ci tali bi nga xam ne ñii am na xàq yu dox sa diggante ak ñoom am na ñoo xamante ne dañuy jàng ba am code waaye duñ jëfandikoo code bi ndax da ngay soo xam ne du ko neex lay dawal ci kaw tali bi boo waxee ñun la fii boo fa toppee code doo dem jumaa ji waaw ñu noonu yow kon léegi yow li nga war a def ko maa ngi dawal ci kaw tali bi naa topp li ma code wax donte am na ñu bëri ñoo xamante ne topp ñu code ndax boo ne kii nag mën nañoo def loo xamante ne danañ indi gàllankoor waaye yow defal la nga war a def rek bu dee ci cadre ci lu jëm ci wàllum réew mi ni ñu mën a jàppalee bokk na ca li réew mi dogal ñu doxee ko nam ñu war a dogalee bu dee lu baax ndax xam tax ma wax loolu ndax ki dafa wax lu am solo sànq mu wax ne da ngay gis ñoo xamante ne par exemple réew mi day taxaw ne dund bi kat wàññi naa ko
am ñoo xamante ne dañuy lànk gaare di jaay lañ daan jaayee. bu fekkee ne yàlla dogal na yow da ngaa amoon stockage boo xamante dafa jiitu woon wàññi bi waaye yow yaa ngi si mën nañ la comprendre sa xëy xam nga foofu fan laa tudd ànd ak suñu mbokki commerçant yi. mooy buñ ne tey yokk nañ. ñu yokk sur le coup. stock bi moo xam avant la moo xam après la dañuy yokk. dañuy appliqué. buñ ne wàññi nag ñu ne stock bi fi nekkoon jeexagul. ñu ne stock bi jeexagul waaw xam problème mooy gis nga commerce. day buntu boo xamante ne dama jàpp ne commerçant yépp ñu ci ëpp dañu leen war a jàngalaat luy commerce. ndax xam la moo tax ndax dafa am ñoo xamante ne ñu commerce mais xamuñu ne sa mbokkum citoyen mi ngay jaay dugub wala mi ngay jaay nangam dafa am xàq ci li nga yore ndax lan moo gën a ñaaw tey ji am na ñoo xamante ne seen liggéey lépp leen la dañuy yor seen xaalis denc jënd ceeb dem denc ko bu demee ba mu cher ñu génn ko jaayat loolu lu ko gën a bon amut ku ko mën di dunde ak ku mën a doon lu ko gën a bon amut li askan wi war a dunde nga xamante ne réew mu néew doole na Sénégal nga dem yor sa alal yow yàlla mënal la sa bopp rek nga waroon cee dimbale nga waroon a dimbale wala di leen ci lor bien vrai que sax commerce am na mën ngaa gis koo xam ne day dem jënd ceeb ne man dama koy denc waaye nag su ma ko dencee ba war koo génne naa jaayee lu yenu maanaa am na jaaykat yoo xam ne saa bu ñu xëyee dañuy ñaan naan ceeb yàlla na ceeb gën di yokk ba ma mën di am bénéfice na kenn ku ne bàyyi xel lu leew man bàyyi xel ne li ngay wut ci li ngay liggéeyee li nga kiy amee di ko jox sa njaboot nañ ko xoolaat baax a baax a baax mooy commerçant bu mag bi mooy commerçant bu ndaw bi grossiste bi ak détaillant bi ñun ñëpp nañ xam ne kenn ku ci nekk li ngay liggéey wërsëg yàlla bind na ko lu jiitu suñu judd nañ bàyyi xel ne wërsëg yàlla jiitu na ko yàlla bind na ko lu jiitu judd gi ala kulli xaal da nga jot ci li nga xamante ne moom mooy sa wërsëg nañ bàyyi xel ne li nga xamante ne moom moo di dund bi yow miy commerce di jaayee ko jënd na nga bàyyi xel ne réew mi dafa am loo warloog ñoom citoyen daa war a warloog ñoom mooy lan la ngay jaay bénéfice kenn bañu ko waaye nag bénéfice boobu xaabaabal la ñuy bañ ndax dolli yërmande ji nga yërëm koo xamante ne war nga ko yërëm nga yërëm ko wekk koo war a wekk waaye tamit sa morom mi nga xamante ne yéene tolloo nga maas nga def ko sam nawle te mooy tamit ko dugg ci loo xamante ne dañ naan diw Sénégal parce que imaginel ki def loxoor genn defuk loxoor ñu léegi monde média lañ nekk ñu médiatiser ko ne diw sàngam kat dëkk ci dëkk sàngam def na sàngam kon yow léegi yow sam réew te toroxal nga sam réew toroxal dëkk ba nga dëkk par exemple jaay nga waaw mi par exemple jaay nga drogue ñu jàpp la sa tur nekk ci journaux yi nekk ci rajo yi adduna bépp gis na yow mii kat yow def nga loo xamante ne naka sudul noonu la su boobaa tamit yaa ngi toroxal sam réew kon ki dëkk ci citoyen bi dëkk ci dëkk bi na jéem a fexe nu mu rafetale deru réew mi rawatina rafetale deru dëkk bi loolu jàpp naa ne suñ ko defee dana nekk loo xamante ne lu am solo la ma bàyyi la nga incha allah